waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. Adina wërngël këpp mboolem suñu téléspectateur ak fu ngeen mën a nekk. Comme niñ koy baaxoo di ko defee rek, liggéey bi moom ñun toujours si développement bi rek ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Gannaaw bu ñu gisee leader boo xamante ni moo mën ci leader yi, gën ci leader yi, tey def loo xamante ni it mooy li gën ci doomu aadama, muy bay dundee. Tey jii nag ñu ngi waat ci village bi nga xamante ni moom moo di Kër Bakary Cissé, mu ngi bokk ci commune bu Diagane Barka, arrondissement bu Djidor, département bu Foundiougne, région bu Fatick. Tool bii nag ngeen gis, yaakaar naa su fekkee juma moom mooy première installation goutte à goutte bu am ci commune Diagane Barka. Mu ngi fii ci village bi ñaan Kër Bakary Cissé, mu nekk benn installation boo xamante ni alhamdulilah rek la ñuy wax. Développement bi bët bi gënatina feeñ, bunt bi gënatina ubbeeku, gënatina yaatu ci commune bi, ba tax na lii ngeen di gis yëpp toolu soble bu am maanaa la, macha allah. Mu nekk foo sànni sa bër rek, lépp loo fi gis muy vert ci biir tool bi rek lu ñuy jëfandikoo la. Ñu xool ne mu ngi guddi ay tréhut, jàmbaar yi ñu ngi ci biir tool bi di dóor waar, di daan seen doole guddeeg bëccëg suba ngoon. Lii yëpp grâce à Mohamed Nazir Cissé, mi nga xamante ni tey moo ñëw lépp lu doon nelaw ci commune Diagane Barka, ci liggéey bu nëbbatu woon mu feeñal ko, génnee ay moyenam, génnee xalaatam, woo askanu ne leen kenn warta mën a defal kenn lenn. Gannaaw bu la yàlla bindee may la xel, xel mi xalaat si doole ji, liggéey ci li nga am yaa ko moomal sa bopp. Buñ xaar état, man de xaaruma état départ ba gisal boppam bunt, xoo nit ñi ku nekk boo mënee dem ak sa moyenu bopp dem, mu jox la xalaat. Su fekkee ne amoo sa moyen, mu daal di yëkkati moyenam jàppale askan wi, ba tax na ñaar fukki dëkk ak ñett yi nekk si commune Diagane Barka foo ci dem gis fi lu mel nii. Te ñoom ñëpp amul benn dëkk boo ciy dem fekk ne population bi ñoom ñoo ko defal seen bopp investissement bi. Lépp Mohamed Nazir Cissé moom moo ko def, ba tax na nag tey jii nii ci village am moom am na yenn bonne volonté yoo xam ne ñu ngi jéemal seen bopp di def, di innover. Te innovation bi benn rawut ci installation bi ñu leen wan, nga xamante ni moom moo nekk première installation ci Kër Bakary Cissé, waaye mooy première installation tamit ci commune Diagane Barka. Xam naa dinañ ñu dugal kenn ci waa tool bi rek, ñu wax ñu lan moo leen motivé, lan moo leen engagé ba ñëw rek indi innovation bu bees bi ci commune bi.